ci wàllum ndox mi ba léegi damay wax ni président Bassirou Diomaye Faye mbirum ndoxu kaw gi dafa mus a doon yitteem ci moom yitte bu rëy rëy maa ngi fàttaliku bi muy nekk candidat élection locale Ndiaganiao boobu man maa ngi woon candidat Ziguinchor saa su ma woowaan di ma rendre compte ci tournéem li may njëkk wax mooy ndox mi non seulement seer na mais nit ñi duñ sax jot wala qualité bi baaxul gëm naa ni sax bi muy wax ñu taxawal conseil interministériel bi waxu ndoxu kaw bi moo gënoon a tax kon ci benn réew mënuñu nangu ñuy fayloo ñenn ñi lu gën a cher ña ca des rawatina nag ñi ñuy fayloo lu gën a cher ñoo gën a néewle poche loolu moom xel mënu ko nangu kon monsieur le ministre loolu bokk na ci jàmp yoo xam ne niñ koy appliquer ci dëkku taax yi dañu fexe ba appliquer ko dëkku kaw gi donte nag mën na am piège bu ci ne ndax bu dee dañu ne 150 wala 186 dañuy jaayee biir taax yi loolu mooy tranche sociale bi waaye boo ko weesoo rek moom dina dépasser 250 defe na kon loolu tam dafa laaj communication ba suñ ko naree defit ñoom ñëpp ñu xam nu mu demee wàllum sakkanal bi nag loolu yitte la ci ñun dañoo seetlu ni li ñuy yàq ci état ci administration dafa bëri lool muy ci courant bi muy ci carburant bi muy ci matériel bureautique bi loolu bi ñu koy joytu yàgg na sama livre bi ma bind 2018 ma nga ca même yi table yi at wu ne ñu jékki-jékki rek changer table yëpp changer ordinateur yi te benn màggatul muy ay mbir yoo xam ne xam nañ ni mu demee ci suuf loolu nag dañ ko dakkal noonu lañ koy defee ci ndox mi it ndax defe naa facture état bi ci consommation ndox bokk na ci def na mooy facture bi gën a diis su defe naa sax moo war a gën a diis bu entreprise yi te loolu nag lu ñu war a xoolaat la ba wàññi ko bu baax a baax te dinañ ci jublu la ci des nag mooy lii nga xam ne ay dogal la defe naa monsieur le secrétaire général waroon na ko baamu ci kàllaama wolof dogal yu am solo la ci la ñu bëgg a def ci ndox mi waaye dañ koy nangu ci kaw nag ndigal gi ñu jox monsieur le ministre mu continuer liggéey bi ñu gën koo xóotal